dañoo dof duñu wér. Crazy, crazy, crazy. I'm gonna say crazy. Crazy, crazy, crazy. Dañoo dof duñu wér. What's good, YouTube? It's your boy Tyrekevlogs, aka the Reaction Boss, and welcome back to another video. Now, right now, well, today's video is different as usual. Every day I try something different on the channel, but this is not something different. I've done reaction videos to this already. This kind of music. This is a Senegal music. You understand? If you guys want to see more reactions from Senegal videos, check out that reggae boy. You understand me? He does the same thing what I do, but he just represent for a whole different culture from what me I do over here. So, but right now, I need just a different vibes today. More I said so today, you see me? And that's I want to have a different vibes today. Yeah, basically. And that's why I did this yesterday. So I'm saying I'm gonna do that video because I did this reaction yesterday. You know what I mean? And I'm getting gone for a long time, brother. We post every single day over here, so no, brother. I'm telling you, brother, every day on YouTube. Come on, consistency. But anyways, guys, I don't know what to expect from the song. I know for one, I'm not gonna understand it, but I'm just here for the vibes. I'm just here to, you know, here for all that vibes. So that's what I'm gonna do right now. So like the video, subscribe if you are new to the channel. You understand? We're on the road to 40K. Let's get it right now. Song called Weird. I ain't gonna try and pronounce the name because I know I'm a spoil it. Okay, let's get straight to the video right now. Comment to see your comment next video that I post. Let's go. Because so I'll go on right now. Ready? Go on. Universal AKATSUKI. Wait, is this a donkey in the... Pause. Is this a donkey I see in the vid? Is this a donkey for real, yo? A donkey. Universal AKATSUKI. Oh my gosh. Who's on a donkey, yo? Ay, WEREDI, ay. Boy, yeah, dof text Oh, ay. wait, pause. People, there's captions, there is captions. Look, we got captions. Your first boss is, oh my gosh. Thank you. Even though I came here just to hold a donkey. I came here just to have a little vibes, but there's captions. Okay, let's go. Akura peur ne ko fa la buy fay tek saaku li ngom di leen mariner. WEREDI, ay. Bëgg la jël rouge bi gën fi ay. Cosagal bal bi ni sérédine mala balu goon may fokk bopp crédit. Ki ka faxe ne dëgguñu dikka génn ñu dëgg di dikka te dagguñu tikka dañuy dem. Bëgguñ kan bi la woowee gaan dañuy fen yee man la may tupak gëneel goon bi. Ay bopp lay kutak gëneel goon bi. Whoa. If I try to read this, yo, it's going so fast. It's like is he rapping? Is it rap? Is it rap or is it dancehall? No, this is not dancehall. This is rap. The beat is rap beat. Hold up. He's mentioning Tupac. He's mentioning your girl and balls. I can't read it so fast, honestly, yo. But let's go. WEREDI, ay. Bëgg la jël rouge bi gën fi ay. Cosagal bal bi ni sérédine mala balu goon may fokk bopp crédit. Ki ka faxe ne dëgguñu dikka génn ñu dëgg di dikka te dagguñu tikka dañuy dem. Bëgguñ kan bi la woowee gaan dañuy fen yee man la may tupak gëneel goon bi. Ay bopp lay kutak gëneel bon di. Bëri ay pétas si biir game yaa mën si biir génn yewul te jël yoon bi. Dañu ko doon jaay pare tere la bës dañuy teg mu sar pare ñu tere la bës ba tëjoon sa gat bi fekkee du la gën. Sorry, that's how it sounds, yo. Oh my gosh. Crédit ki ka faxe ne dëgguñu dikka génn ñu dëgg di dikka te dagguñu tikka dañuy dem. Bëgguñ kan bi la woowee gaan dañuy fen yee man la may tupak gëneel goon bi. Ay bopp lay kutak gëneel bon di. Bëri ay pétas si biir game yaa mën si biir génn yewul te jël yoon bi. Bàyyi nga doon jaay pare tere la bës dañuy teg mu sar pare ñu tere la bës ba tëjoon sa gat bi fekkee du la gën fekkee du la fët ñu gën a la gën. Ne ko bii bu baax bi lay doon itu bëri ñu it correct toog. Takal jabar nga tàkk ay bon jël fitu nit fi tàkk ko seen xoon sa waay seen xoon. Sëriñ yor na sama tur mais ki yor sama tur dëgg mooy ki liggéeyee banque rab bi demul kenn mayu ko loxo na rappeur bu jug rek ne maa fi teg sama tànk dem leen liggéeyi te bàyyi égotique. Oh my gosh, these dudes sound like some rappers.
Like, you know, I'm not. Oh, my donkey again. This is so weird seeing a donkey in a video. It's weird, a music video at it. That's weird, but alright, let's talk it. Let's go. Sa slip nekk tapet pare ñoo di gangsta fi mosu fi dégg benn rapper rey na nit comme que tàngee jege waxu tag la wax na nga bàyyi si xel juróomi rapper sa taati ni juróomu babi su rësee nga pett fay kay ma xamal la lan ma tax rappers in your whoa. mosu fi dégg benn rapper rey na nit comme que tàngee jege waxu tag You can't stay focused. Read. I'm reading. I'm not understanding the language. I'm reading. So listen with your okay. 5 rappers in your like a if we go down, you have to pay. taati ni juróomu babi su rësee nga pett fay kay ma xamal la lan ma tax bi dem faw di dee takkal ma marem fay ren boy yi fi nekk te rabu ñu baax ñu tuddi seen gàtt ngi sàkku ceeb dañoo dof duñu wér te li ñuy faj jaayul pharmacie suñu njag dafa cher ndax ba ñuy mar musuñ naan poti ni nga yéen wax leen booy ñu wéet bu dee ram ngeen bëgg a dégg comme machine ndeke ñun ngay xaar ñu mujjee di nga mu dee toog ba mu jee dara ñu wéredi dañoo dof duñu wér She like the word of the walk. She like the word of the get a pop smoke vibes. Listen what they say, but they saying crazy right here. Look at the flow now. Look at the flow. Look at it. ndax ba ñuy mar musuñ naan poti ni nga yéen wax leen booy ñu wéet bu dee ram ngeen bëgg a dégg comme machine ndeke ñun ngay xaar ñu mujjee di nga mu dee toog ba mu jee dara ñu wéredi dañoo dof duñu wéredi dañoo dof duñu wéredi dañoo dof duñu wéredi dañoo dof yow dañu tàng ni kaani si put France ngeen bëgg ñu meleen fi shoot dañu kawee ba neexuñu dégg waxal sa baay tax du am écoute marine rappeur paccal li ngom baaraam di roof sa tut waxal ma ki lay tingóob baakaatagu seen put album bi bomb comme bu lii ban seen carrière romb pan da ngeen tànkan mooy door baalu bopp bi gang 10,000 Wait, pause. Is this a diss song to someone? Is he dissing someone or so? What's going on here? I know I'm not understanding, but at the same time I'm trying to read, and what I'm seeing is like they're sending a message to someone. Did someone say that they can't be successful in rap or something? I don't know, but what's going on right here? Fill me in. God. Black game xay ñi leen di seetaan ñëpp amuñu gis-gis ay gumba ñoo fi maye million de vues équipe bépp ma soxla ni Messi signé néegu rap musique ñoo moom ana bi papa du leen balu bopp ci seeni crâne crack fii dañ lay faj kon dalal jaamu booy woote peace yaay motherfuck ni nga defal nank say papa fii ñoo fi teew pare def lu sal aga sindee ni nga tat day ñooy saltal ci sooy pour tëdd ak sa mère toogal di duul naan talent mooy fay bi ñu piqué ay niggas ay ramos di dee charé samay flow ak ay caterpillar sawlo ci son jox sa papa mu naan keneen ku fi tuddee nigga AKATSUKI suñu cuga nga doon ñu lay dëkkee di laal bi ñu baloo door yaa ngi pipi kaka ñooy saga nga naan si ça va ñooy tikki taka doo sikki saka yo, honestly, because I can't keep up. As I said, yo, the reason why I do this video is I wanted a different vibe, yo, honestly. I think the only artist... No, this is not even Senegal. It's my first Senegal video for real. I think I did Gambia. I'm not sure of the difference, you understand? I just went over to bro's channel, pick this one. For real, guys, I'm not familiar with what's going on. I don't know the culture, I don't know nothing, man. But that's why I did a different vibe today, you understand? And that's why I'm doing this video. But the vibe is right. mu défendre ko wan bi saka proche di ko dégg comme dalal ton ñooy foog si tim bi ne la demal toog waga ngay jaay ak dalal kon naa kat ne la demal toog nopp du wax tooñ ma muy gas nga sa pax du mun a baax tëggum ba neexu la naax mun nga ci naax bëre nga mujjee def njaax encaissé paaka daf ragal bi encaissé puso tàccoo kanam mafia bu gën a dar foo mel di wax soxla la soo sak sa gaay du baax foo mel ak motherfucker yi di wax foo mel ak motherfucker yi ci baax noonu du geer reelen et puis fees dal seen gel tees maa ne seen bari te naanuñu bière dañoo dof duñu wér te li ñuy faj jaayul pharmacie suñu njag dafa cher ndax ba ñuy mar musuñ naan poti ni nga yéen wax leen booy ñu wéet bu dee ram ngeen bëgg a dégg comme machine ndeke ñun ngay xaar ñu mujjee di nga mujjee toog ba mujjee dara ñu wéredi dañoo dof duñu wéredi Y'all gonna say crazy? Wéredi dañoo dof duñu wéredi dañoo dof duñu Crazy.
was lit. It was lit. It was lit. I ain't gonna lie. I ain't gonna lie. I ain't gonna lie. I'm gonna watch it to the end. It was lit. It was lit. I won't even cap to you guys. Shout out to everyone, man. Shout out to that reggae boy also. You guys know what to do already. Most of you guys probably already subscribed to that reggae boy. Watch this video. And as I said, I got this video off of his channel. He came back yesterday, which I'm about to talk with you though, bro. Guys, thanks for checking out my video. This was lit. I think I got what I wanted from it. You understand? I got a different vibe. That's what I needed today for real. Now I'm finna go sleep because I just got in from work. I'm not sure if you all can see that, but have a good day. Thanks for checking out my video.